panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee whatsapp ci numéro yi panel bi di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ko lu war la. rahmaan rahim alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokku ëttu maam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di dellu si waat ci beneen xalqa ci beneen thème tamit bu bees boo xamee ne xëy na sax ñi muy intéressé ci ëtt bi mën na am duñu bare waaye mën na am mu intéressé ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biti ëtt bi muy thème boo xam ne ma Mbaye moo ko proposé mu ne dafa bëggoon ñu waxtaan ci ngir yi di ñeent muy ñeenti ngir yi nga xam ne jullit yu gën a bari ci jullit ñi wala nga ne ahlu sunna wal jamaa ñëpp koo ci gis mu ngi sukkandiku ci benn ngir ci ñeenti ngir yooyu la waaye ngir yi ëpp na ñeent ngir yi demoon nañ ba lu mot 90 ay ngir di raaf ak ci ay politique yuñ ci boole ay yenni buur imposé yenni ngir yi ba ñu nekkuloon ci yeneen ngir yi far bàyyi ngir yooyu ñëw ci ngir gi nga xam ne moom la ñu imposé ñëpp te ñeenti ngir yooyu yi ci gën a siiw mooy yi ñu bëgg a waxtaanee nii léegi waaye nag affaire ngir muy mazhab dafa ñëw trop tard ci l'islam ndax ci jamono yonent bi amuloon ci jamonoy saxaaba yi tamit amuloon ngir mu ngi commencé après saxaaba yi ci la ngir commencé waaye lu koy niru nag amoon na ci jamonoy saxaaba yi luy niru ngir mais tuddewuñu ko woon ngir bu fekkee ne ngir mooy nga topp benn boroom xam-xam di jëfandikoo ay waxam ak di jëmuwaayam bu fekkee loolu mooy ngir kon lu ni mel amoon na ci jamonoy saxaaba yi mais jàppe wuñu ko woon ngir waaw saxaaba yi mel ni ki Zayd ibnu Sabit Abdullah ibnu Mas'ud ibnu Abbas ba ci yaay Aïcha ñooñu ñëpp am na ñoo xam ne ci seen doxalin ak seen jëmuwaay ci lañ doon jëm waaw kon façon bi moom amoon na nag dafa mës a am ci jamono yonente bi waaye comme bii ñu ko xamee nii nag ñu nekk am fu ñu tënku ne ngir mii la ñu tënku muy ci ñeenti ngir yi façon bi nag moom amul woon ci jamonoy saxaaba yi ci après saxaaba yi la ñëw tasaaroo ci li ma la wax léegi jàppale wala jàpp boo xam ne xulafaa yi nga xam ne ñoo nekkoon ay xulafaa ul islam ci jamonoy saxaaba yi ñoo doon imposer yenn yi ba tax ñëpp jàpp ci waaye borom ngir yëpp nag ñu baax lañu ñu jub lañ ci dëgg la ñu nekk ku leen topp roy ci ñoom it yaa ngi ci dëgg te it balaa ñuy wax ci ñoom dañu war a xam ne ñoom wute wuñu mboolem ngir yi wute wuñu ci l'essentiel wute wuñu ci alquran wute wuñu ci xadis yonent bu wér boo fekkee ñu wute rek mooy ci branche yi la ci branche yi waaye dëggul islam wute wuñu ci
ñoom ñëpp te seen wuute sax barewul tuuti la te ñoom ñëpp koo ci jàpp terewuñu la nga roy ca ka ca des maanaam koo xam ne mu ngi roy ci ngiru imam Malik bu ko neexee mu topp ci ilimaan boo xam ne ci ngiru Shafi la bokk sens contraire bi tamit ndax ñoom ñëpp li ñuy wax mooy ne fu waay fekk xadis bu wér rek man mooy sama yoon fu waay fekk xadis te mu wér mooy sama yoon kon teqalikoo bi ñuy def ni ak xuloo bi ñuy def ni ñoom nekkuñ ci woon waaw ñoom dañoo taggante waaw jàngalante waaw imam Malik moo jàngal imam Shafi ci taalibeem la bokk boo tax da ngay dem ba li ngay gis léeg-léeg kuy jël Shafi yu di ko dóor ci kaw Malik mu mel ni yaa ngi jël taalibe bi di ko dóor ci kaw sëriñ bi waaw te moom taalibeem leen te nangul na ko nee na imam Malik moom imam Shafi nee na imam Malik lu mu la wax ci xadis téyel loolu lay wax lu mu la wax ci xadis téyel moom i tamit moom imam Shafi moo jàngal Ahmad ibnu Hanbal muy quatrième ngir bi kon ñoom xuloo bi ñu nekkee ci jamono yii di werante ci ay masala ba mu jaral ñu lépp léeg-léeg ñoom nekkuñ ci woon ci façon boobule. mais ñoom amul yàlla amul lu mu wax ci ñoom ne wuute borom xam-xam yi yërmande la mu xadis la sax. waaw ni nga ma relancé nii baax na trop. xadis waaw parce que loolu xadis la. yonent bi dafa ne alquran sax wax na ne dama leen bind pour ngeen wute loolu alquran la foog ngeen wute mënu leen nekk benn yoon yonent bi nag na wuute borom xam-xam yi yërmande la. yow mii topp benn ngir mën nga dem ba benn ngir sa ngir tànc la amuloo foo génne amoo foo génne ndax sa ngir daf la tënk ci bërëb waaye nga gis ne beneen ngir bi moom tinki na la sañ ngaa dem ci ngir boobu tinkeeku dem sa yoon dem sa yoon doxi sa soxla kon mooy yërmande boobu yàlla mooy yërmande ba yàlla wax am na fu la sa ngir jafeñalal nga gis ne fële kat moo ma gën a yomb ci xat-xat bi ma toll nii nga bàyyi sa ngir dem ca foofa pour génn ci problème bi buñ koy bañ rek mooy dañ koy bañ ki nga xam ne dafa seet fu mu gën a yombe rek moom daal fu mu gën a yombe rek fa lay jëfandikoo fu mu gën a yombe rek fa lay jëfandikoo boobu dañ ko bañ topp yombe dañ ko bañ waaye am xat-xat sa ngir tere woon la nga gis fu mu gën a yombe nga jéggi fa dem fa ngir te ngir mu nekk am na lay kon loolu nga def am na nga ko lay te nit bu defee dara indi lay rek kenn mënatu ko wax dara kon wute bi ñu nekk nii ñi ñëw ci gannaaw ak di dimbale seen i ngir wute boobu ñoom nekkutoon ci ñoom waaw te wute bi wax naa la léegi ne wute wuñ ci cosaanu diine waaw ci branche rek la ñuy wute waaye ñu doon wute yëpp ku nekk yaa ngi bàyyi xel sa morom parce que da nga naan man lii ma nekk mooy dëgg ci laa mooy waaye mën na nekk njuum te yu tamit dama jàpp ne kii may waxal nii dafa juum waaye mën na am na it mu am dëgg waaw su ko defee wuute bu rafet boobu ak débat bu rafet boobu lañ doon débattre seen biir ñoom waaw te débat bi am na njëriñ lool ndax may na lislaam ak yaatuwaay ñu mën a génne ay atte yu gën a yaatu ci bu ñu yemoon ci kenn rek waaw bu ñu yemoon ci kenn rek lislaam dafay xat waaye ay borom xam-xam yoo xam ne jàng nañ li ñëpp jàng wuute loolu yaatalal na lislaam nekk na sax yërmande ci ñi nga xam ñooy jullit ñi waaw kon loolu mooy li ma bëggoon a jiital ci ni mu sosoo ne dafa sosu après mais lu ni mel nag amoon na ci njëlbeenu lislaam ci jamonoy saxaaba yi waaye ci façon bii moo amutoon waaye ñoom ñëpp nag ñu ngi ci dëgg te ngir yi bari nañu wax naa leen ne motoon nañ 90 ngir di raaf ba léegi ñuy wax ñeenti ngir waaye sax ëpp na ñeenti ngir ndax chia am ngir la moom i tamit ci lislaam waaw waaye ngir yi ñu gën a nangu rek waxuma yi ñu gën a nangu sax waaye yi ñuy wax ñeent yi mooy ñeent yi la waaw xam ne wax naa loolu seen wute demewul noonu mu mel ni ngir buñ ko doon topp di ko topp ba yegg si fii est-ce que melul ni ku mel ni maam El Hadj Malick wala Sëñ Touba wala maam Abdoulaye Niass voilà est-ce que façon boobu rek la dafa mel ni façon boobu rek la am na lu mu bëggoon mu jël sax waaye ma njëkkee ko borom ñeenti ngir yi seen askan wutal nañ leen ay askan ne ñoom ñëpp ay arab lañu mais
ñeneen ñi tamit nee nañu non kenn du ci arab. ok ñeneen ñi dañ ne ay arab lañu nee nañu sax imam Shafi moom sax ci Quraysh la bokk. ñu ngi koy sàkkal ay maam di ko sàkkal ay maam ba boole ko ay maamam ak maamu yonent bi ñu naan imaamu Shafi kon waa Quraysh la. ok waaw imam Malik arab la. Abi Hanifata arab la. Ahmad ibnu Hanbal arab la. ñoom nee nañu arab lañu. am na ñu bëri ñu wax ne ay arab lañu. imam Shafi Quraysh la waaye am na ñu ne déedéet du ñu arab waaw du ñu arab ay perse la ñoo ay romain yu kenn xamul mais du ñu arab waaw mais man dama ne même bu fekkee ne bu dee ne ay arab lañu mais bu fekkee ne du ñu ay arab man dama leen gën a jox sax gëdd. dëgg la waaw man dama leen di gën a jox gëdd. parce que bëri na ay arab yoo xam ne ñoom lu ñu defal l'islam arab yi def luñ ko. oui man sax dama bëgg ñu nekk sans arab. man jox leen mandargam arab gi gêné wu ma waaye li mu bëggoon sax ñu jox leen ñu bañ a nekk arab. waaw nga xam ne kon l'islam ñi ko liggéeyal li gën a bëri bokkuñ ci arab yi. parce que mu mel ni doguma la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon na def lu mel noonu ak arab yi. ni leen lii ma leen jox. bu ngeen sàgganee ba mu rëcc leen. waaw di ngeen gis mu doon wax fa waa sar kii Faris. waaw di ngeen gis keneen ku bokkul ci yéen. téye ko kon donc bu génnee ci ñeneen ñu nekkul arab loolu succès la. succès la ci ñoom. oui vraiment succès la ci ñoom man bu ñu yeboo sax ñu ne du ñu ay arab mais li ñu def. loolu doy na sax ndam. ci la lay tontoo ci ñoom maam El Hadj Malick bi nga tudd. ñoom du ñu ay arab. voilà mais li ñu defal l'islam est-ce que bari na ay arab yu ko deful. voilà moo tax yaa ma relancé ma ñëw fi mu waroon mujjee. mais loolu ndam la ci ñoom yàlla bu ñu nekk sax ay arab mais li ñu def arab defu ko. maam El Hadj Malick li mu bind bëri na ay arab yoo xam ne sax xamuñ duñ ko liiree duñ ko xam sax. maam Abdoulaye Niass noonu Baye Niass noonu. Baye Niass maam borom Touba ba noonu mujjee kon nommé Baye Niass. nommé ko ca Makka ci l'islam. waaw ca Rabita. mu nekk ci ñi nga xam ne ñoo ko sos sax. ñoo Rabita bi sax dafa bokk ci ñu ko sos moom Baye. waaw ñooñu bu seen nekkul arab tiitaroo wuñu ko. la ñu defal l'islam moom la ñu tiitaroo. waaw waaye dañuy des ci seen ñuulay des ci seen ñàkk a nekk arab. waaw kon ñoom loolu nga moo wax léegi nii relancé ma ci moom moo tax ma mujjee seen askan. kon ngir yaa ngi noonu. loolu yi tamit mooy li nga xamee ne moo leen taxoon a jóg. thème la nag boo xamee ne vraiment thème ay borom xam-xam la. thème ay borom xam-xam la. waaw moo tax ma ne la xëy na société maanaam société bi sax ñu ngi dund leneen loo xam ne mooy gën a amal solo mais nag xam naa borom xam-xam yi lay déglu dinañ ci kontaane ñoom ñoo ciy mën a jëlee dara. mais bu doon ne dañ ko doon waxtaanee dëgg-dëgg soxla ngir wi kenn ku ci ne. mën nañ koo defal ay waxtaan te du jeex. mais boo leen bëggee ba mbëstal nii. comme ni ma def ni rek ngay mën a def. waaye ñoom ñeenti ñi daal bu dee ñeenti ñi la. ki ci jiitu mooy Abi Hanifa moo leen jiitu ñoom ñëpp. moo leen jiitu moo leen jiitu ñoom ñëpp Abu Hanifa. ok waaw Abu Hanifa moomu nag moom it comme li ma wax nii bokk du saxaaba ñoom ñëpp kenn du ci saxaaba toppuñ sax ci saxaaba waaw nga gis ne moom ki nga xamee ne mooy Abu Hanifa mi ci jiitu moom commerçant la woon ci commencement. commerçant la Abu Hanifa commerçant la woon ci njëlbeenu mbiram. waaw ba mu nekkee commerçant nag di commerçant exemplaire. buy wattandiku lépp loo xam ne l'islam da koo tere comme ci wàllu njaay ak yu ni mel. ba ñëpp ràññee ko ci marché bi. waaw ñëpp di ko joxoñ. waaw di ko jox gëdd. waaw ngir ni mu yiwee ak ni mu amee xam-xam. mujj gi nag ci la bàyyi parce que bi mu nekkee commerçant da daan dem daara ja di dellu marché. di dem daara ja di dellu marché. ba ñu bëri ne ko yow am nga feneen foo war a gën a feeñe fu dul fii. waaw ci la bàyyi nag marché bi jublu rek ci li nga xamee ne mooy sàkku xam-xam. waaw sëriñam ku ñu wax Hamad la ci Iraq. Hamad mooy ki gën a réew ki gën a maanaam ràññeeku. gën a feeñ ci ñi nga xam ne mooy ay sëriñam tuddee na ko sax doom. Abu Hanifa tuddee na benn doomam bu ñu wax Hamad mu tuddee ko sëriñam. waaw am na yeneen sëriñ yoo xam ne seeni sëriñ ay saxaaba lañu. moom ay sëriñam seeni sëriñ ay saxaaba lañu. waaw maanaam ki mu jële ci saxaaba la jële. waaw donte sax moom du saxaaba dundul ak saxaaba yi waaye ñi ko jàngal ay saxaaba leen jàngal. waaw noonu la nekkee ba sos ngir mi nga xamee ne moom la sos nii.
muy ngiru Hanbali muy ngiru Hanafi Abu Hanifa waaw moom moo jiitu quoi moo jiitu ñoom ñëpp waaw moom màggee na imam Shafi parce que dañu ne imam Shafi yu at mi mu juddoo at moomu la Abu Hanifa faatu kon màggee na ko lu bëri après moom nag Abu Hanifa bi bu ngiram jàllee ngirum Malik moo ci topp ngirum Malik bi ñu nga xam ne ci la Sénégal nekk ñu ci bëri bokk après Abu Hanifa ngiru Malik moom moo feeñ moom mooy deuxième ngir ci ngir yi waaw Abu Hanifa ñoom ñëpp balaa ma dellu gannaaw Abu Hanifa fi muy référé woo mooy alquran ak sunna ak waxu sahaba ak ijtihaad waaw xalaat waaw góorgóorlu ba xalaat ci dara foofu lay jëlee moom ay référence am. moom lan la woon ban dëkk la. moom mu ngi nekkoon Abu Hanifa mu ngi nekkoon Irak. ok Irak la nekkoon ci jàng ci sëriñam boobu nga xam ne mooy Irak. Irak la waaw su ko defee imam Malik nag moom gannaaw moom imam Malik. moo ci topp ci ni ñu toftale ñoom ngir yi. imam Malik nag moom ay maamam ñoo tax woon dem Medina juddewul Medina. dañ ko fa yóbbu mu nekk ndaw waaw waaye nekk ndaw loo xamante ku yitte woo xam-xam la tamit di ko jàng fu ne nag di wuti xam-xam soxla woo xam-xam bëgg yonent bi mosula jógee Medina lu dul ko dafa aji Màkka ba mu dëkkee Medina ba ni muy génnee Medina di faatu mosula génn Medina lu dul dafa génn Medina dem Màkka aji dellu si waat Medina Màkka rek la nekk Medina foofu rek la nekkoon Màkka la ko fay yóbbu mooy aji Màkka bu paree dellu si na Medi la nekkoon doon jàngale ci jàkkay yonent bi imam Shafi nee na li ma njëkk a impressionné ci imam Malik mu ne dama jóge Màkka di dem daara bëgg ma dégg benn borom xam-xam buñ ne mu nga Medina ma ne naa dem jàng ci moom muy imam Shafi muy imam Malik waaw nee na boobu sax mokkal naa téeréem bi te gisaguma ko moom imam Shafi nee na mokkal naa téere Malik bi te gisaguma Malik kon xanaa moom moo topp ci Malik moom mooy topp ci Malik waaw su ko defee nee na ma ñëw Medina war a jàng ci daaraam ma fekk ko ma ñëw julli ci jàkka yonent bi ma paree bi ma sëlmalee ma gis benn góor boo xam ne ñu bëri nga ko wër mu wéeru ci xabru yonent bi naan diw nettali na ma jële ci borom xabru bii waaw di wax xabru yonent bi waaw mu ne diw moo may nettali ki koy nettali Yaxya ne diw nettali na ma jële ci borom xabru bii waaw xam nga loolu nit ñemewul noonu yàlla bew ci jataayu yonent bi jàkka yonent bi nga wéeru ci xabru yonent bi ne diw nettali na ma nee na borom xabru bii moo ko nettali loolu nit ñemewu ko defe naa loolu nit ñemewul amul fitu jullit bu baax amul fitu sos foofu ci ngay xamee ne Malik ay xadisam dëgg-dëgg lu jar a jàpp la parce que nii la fii la koy jëlee waaw diwa ma nettali jële ci kii waaw ak ni mu buggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko respecté woon nee nañu pour mu jàngale rek xadis nii day solu ba jekk suy parfum diw parfum ba kii maanaam du sol dàll Medina imam Malik mosta sol dàll Medina tànk neen la fay doxe kenn gënu ko woon bëgg yonent bi kon loolu moo tax Sénégal daal moo tax suñu maam yëpp bëgg Malik suñu maam yi moom lañ topp quoi parce que suñu maam yi yonent ku sës yonent bi ñu bëgg la dañ lay bëgg waaw loolu lañ bëggee Malik waaw su ko defee kooku nag mooy Malik moom itamit ragal yàlla bare xam-xam nekk koo xamante ne bii ku maandu la yi tamit bi mu defaree téeréem bi di mu watta nga xamante ne bii buur bi def ko ne téere bi daal gis naa ne war nañ ko mën a def constitution waaw mu mel ni adduna bi yëpp moom lañ moo ci gën a siiw waaw mu ne dañ ko war a def constitution ma imposer ko fépp fi nga xam ne suma nguur yegg na fa mais imam Malik def ko ne non non parce que maanaam juuyoo bi ak wuute bi dafa war a jàll dañ war a bàyyi nit ñi di juuyoo dañ war a bàyyi nit ñi di wax seen xam-xam di ko indi loolu dafa yaatal maanaam penc mi imam Malik nangul woon
mu accaparé wu xam-xamu yonent bi moom kese parce que nee na am na ay saxaaba yoo xam ne jóge nañu fi dem feneen yóbbaale lu ma xam wala lu ma xam boo buggee imposer ñëpp ci benn xalaat bu boobaa xat-xat lay indi rek. loolu mu def rek xam-xam la. loolu rek xam-xam la waaw. bàyyi nit ñi ku nekk développé wu. ku nekk nga wax li nga xamee ne moom moo nekk sa xel te nga teg ko ci dëgg nag. teg ko ci maandu teg ko ci jub. Imaam Malik ne ëpp naa def waaw. ëpp naa def bul imposer kenn lenn ndax li ma yor ci yonente bi laa ko jëlee te man rek nekk moon ci yonente bi am na ñoo fa nekk woon ñuy tasaaroo ci àddina bi yóbbaale la ñu xam mën na am ma xam ko mën na am du ma ko xam kon imposer nit ñi ci benn xalaatu Malik kese mu lànk ne du ko def waaw loolu tamit loolu yaatuwaay la parce que loolu maanaam alxuraan sax jamono day ñëw waaw mu soppeeku ñu war ko firee neneen waaw kon donc buñ ko waa maanaam buñ concentré woon ci mu waate boobu noonu dañuy xatal problème mun na am dañuy xatal diine moo tax mu bañoon ko waaw su ko defee loolu nekkoon nag xam-xam bu mu ne ko kon mook dama bëgg yow nga ñëw ci pale bi nga jàngal ma ko man ak sama waa kër Malik ne ko du ma ko def tamit xam-xam dañ koy fekk ji waaye du fekki waate man mii bu ma joomaay président ne woon Imam Mbaye kaay pale jàngal ma doomu daara yi nag moom li ñuy moom ñàkk fayda gi doomu daara yi nekkee doomu daara gi fat ñàkk fayda gi ñu nekk ak li ñu am li ñu kawee ak alxuraan bu ngam ne bi ñu yor nga xam ne teraangay àddina ngi ci ak bu àllaaxira di topp ay buur ngir poñatum àddina. Samba Diallo da ko daan wax de. da ko doon wax nee na te bu ku ci dee ci ñoom. doomu daara bi mooy ñëw defar la. moo lay sang. waaw moo lay jullee moo lay suul moo lay ñaanal moo lay defal lépp. waroon nañu xam seen bopp da ñàkk xam seen bopp moo leen tardel. topp poñatum àddina bi rek. man mii ak samay morom wóor na ma ne kenn kum ci doon. président ni woon kaay di ma jàngal kaay jàngal ma. doo fi yendu kaay jàngal ma lax dari dama kooku kay dama ko naan damay ñëw jóg rek dem. kooku. mais Malik dafa ne déedéet xam-xam dañ koy fekk ji. seetal loolu rek waaw doo ko fekk ji. xam-xam dañ koy fekk ji moom du fekk waate. ku mun ci doon ci ñun nag kilifa gu mu la xoolal cours à domicile yi rek. nit ñi yóbbootuñu daara léegi daanaka. doomu daara yi ñooy wër ci kër yi di laaj ay. cours à domicile soxla woo ma jàngal sa doom. waaw soxlawul moom moo ko waroon soxla fekk si la. waaw yow yaa yi nga waaxul dem ba ci kër ga. waaw xale bi nga fekk xale yi génn. wala dem ñu sofantal la. waaw ñàkk fayda yi yenn doomu daara yi la xat-xatu jamono ak ñi leen jiitu ñàkk fayda ba ñu leen toppate di ñàkk fayda rek waaye li ñu am xam-xam kenn mënu koo yor ba pare di torox boo ko jàppee rawatina alquran rawatina xam-xam alquran mooy taraa ngay àddina mooy taraa ngay àllaaxira képp koo gis ci ñooñu rek xamal ne daanaka poñatum àddina rek moo ko tax a jóg waaw waaye bu doon ne poñatum àddina sax am na ci diine am na ci alquran suñu mag yi ñeewuñu woon kenn sunu sëriñ si ñoo fi njëkk bu dee tabax ñoo fi njëkk a tabax ci réew mi te boobu tubaab amagul bu dee ne bëtti teen suñu maam yi ñoo fi daan bëtti teen yi bu dee ne lépp dimbalante suñu maam yi ñoo daan dimbale kër dëkk bu ñu dëkk ñooy joxe dépense ci dëkk ba yëpp te ay doomu daara kese la ñu woon waaw loolu nag bu mbir mi wëlbatikoo mooy war nañoo xoolaat suñu bopp xam ne ñun doomu daara yi ñu mel ni ñoom Baye Niass ak ñooñu de ñoom xamoon nañ ko moom ñoom Baye Niass bu mun naa la wax ne Medina yëpp moo yoroon seen dépense am na sëriñ soo xam ne bi ñu génnee àddina ci la yenn kër yi commencé am problème parce que ka leen doon jox dépense nekkatu fi moom kañ maa ngi déglu sax benn xisa bi Baye Niass kii Senghor woote woon mais bi mu def siège bu rafet boo xam ne nii kenn maanaam bu rafet daal ci siège yi bokkul ak siège yi mais Baye bi mu ñëwee rek moom comme bi mu yor moom kenn yoru ko xam-xam bi mu yor kenn yoru ko mu gis ne siège bi kon moom moo ci war a toog mais dafa ñëw rek toog ci siège bi mooy fulla wala degré bi xam-xam am day féete kaw kenn waru ko féete kaw moo war a féete kaw suñu jamono bii la ñàkk fayda ba doomu daara yi ñàkk fayda ba ñëpp yab leen ñuy topp ci gannaaw nitu àddina yi rek waaw ngir bëgg àddina rek waaw waaye xoolal li mu ko wax rek xoolal sax xam-xam du fekki waate xam-xam du fekki waate yow yaay fekk ji xam-xam boo ko bëggee waaw loolu nag wute na ak li nga xamante ne bi moom la suñu doomu daara yi di dund nii lu ñu war a seetaat la nag waaw war a delluwaat am fulla ba ñi nga xam ñooy nitu àddina yi wëlbati ku topp seen gannaaw ñoom ñu gindi leen waaw loolu mooy waroon nekk fulla Imam Malik mooy kooku noonu la deferee noonu la dundee woon kooku itam mooy mazhabam tasaaroo na fépp suñu mag yëpp ci lañ nekk moom ngiru Imam Malik mooy deuxième ngir waaw ngiru Imam Shafi mooy troisième ngir Shafi ay moom mooy troisième ngir wax naa la léegi ne la Imam Shafi jàng na ci Malik
mokkaloon na téereem bi di Muwatta. moom nag li mu mën a yeneen ñii moom dafa nekkoon tukkikat. da doon tukki dem na fu ne. dem na Iraq dem na Makka dem na Misra jógewaat fa dellu si waat fa ak li mu bind yëpp moom tamit xamoon jamono xamoon àddina. xam kaw gi xam taax yi. waaw xam nga sëriñ bi xam kaw gi xam taax yi. mooy gën a mën a ubbee daanaka ci sëriñ bi nga xam ne kaw gi rek la xam wala taax yi rek la xam. moom nag dafa boole woon lépp jàng ci Malik xam kaw gi xam taax yi ber yoonam. wuute na ak imam Malik ci ay question yu bari te mooy sëriñam. waaye wuute bu normal. waaw wuute bu normal boo xam day indi ay tegtalam ne ko nii laa ko gisee. sëriñ daal nii laa ko gisee. waaw su ko defee loolu mooy yaatuwaayu lislaam. kon kooku mu tamit moom mooy imaamu Shafii ku ci nekk nag mënoon naa la wax fi nga xamee ne fa la gën a bëri ay taalube mais dañu tasaaroo ci àddina bi. kenn ku ci nekk am nga taalube fu sa morom amul taalube wala ëppale nga ko fii mu ëppale la fale. waaw kon kooku moom mooy imaam Shafii moom mooy troisième ngir. waaw quatrième bi nag mooy imaam Hanbali Ahmad ibn Hanbal. moom tamit taalube imaam Shafii la. waaw ni nga xamee ne noonu la Malik jàngalee Shafii noonu it la Shafii jàngalee Ahmad. ki jiitu woon moom amuñu relation ak ñoom parce que moo leen jiitu. waaye ñetti ñëpp. mais dafa mel ni échelon la rek. kenn ku ci ne jàngal nga sa morom ki sa morom jàngal ka ca des. loolu mooy ñeenti ngir yi. xam naa ne ëtt bi duñ soxla waxtaan wi nii. waaye xëy na ñeneen jël ci dara mais dama ko tënk lool. parce que bu ñu bëggoon waxtaanee Malik rek mën nañ ci waxtaan 2 heures de temps. Shafii noonu keneen noonu. waaye comme question bëgguñu benn Maodo jàll te duñ ci sànni suñu kàddu. moo tax rek ñu waxtaanee ko. mais waxtaan wi waroon nañ koo waxtaanee neneen incha allahu taala. kon loolu mooy lañ ci doon tënk mu mel ni balaa ngay jeexal. temps bi jeex na. voilà maanaam dama faral di dégg ñu ne. ñoom dañu daje woon ak ay ñu contre l'islam parce que dafa mel ni amoon nañ problème ak ñoo xam ne nii peut-être ay tubaab lañ wala yu demee noonu. mu mel ni maa ngi koy dégg sax ci imam Malik li tax muy yor loxo yi nii problème la woon. yooyu non ñi dajaloon moo di sax duñu woon ñu contre l'islam mais ay buur la ñu woon rek yu dëng. Ok ay buur yu dëng rek. ok kenn ku ci nekk daje nga ay buur yu dëng mu imposer la pour nga atte benn atte nga bañ. ok loolu moo leen seen problème. dal na ñoom ñëpp dal na leen. waaw te ñu leen kaso dóor nañ leen. parce que loolu man dégg naa ñu ne dañ dóor nañ leen ay yar yu bëri ku ci nekk loxo yi yàqu sax wala yu seen loxo yi yàqu ba sax dee ci kaso wala génn kaso rek dee. kon ay jullit lañ woon ay buur lañ woon ay buuru l'islam yu dëng la woon. lañ dajee loon ñu fitnaal leen. te fitnaal bi dara dalu ko lu dul dara waralu ko woon lu dul kaay ma jox la pal bi nga ne ko doy na. kaay ma jox la pal bi nga ne ko doy na damaa bëgg nga àtte ci masala bi ci sens bi nga ne ko mukk duma ko def. waaw bu ñu ñëwee ci imam Malik moom loolu fan la ko dale parce que moom Medina la nekkoon ak fan la ko dale buuru Medina moo ko dal fan la ko dale. li ko dal yëpp Medina la ko dale mosul génn Medina. buuru l'islam bon moo ko fitnaal ba loolu yëpp mu dal ko te li ko waral mooy atteel nii mu ne ko du mu attee nii. wala léeg-léeg keneen ñu ne ko kaay ma jox la pal imam Shafii jox nañ ko pal ñoom ñëpp jox nañ leen pal. buñ bañee pal ga dañ leen di fitnaal. imam Shafii dañ ko jox pal mu lànk pal ga dem ci lu ko gën a suufee. waaw maanaam li ma doon wax léegi ne wuute nañoo ak suñuy borom xam-xamu jamono. nga xam ne léegi-léegi ñu wëlbati hadis. wala aaya alxuraan ci lu mu leen arrangé. vraiment waaw bëri nga ngay gis koo xam ne wóor na ko wóor yàlla ne nii mu firee aaya bi. du noonu lañ koy firee mais da koo firee façon bu ko arrangé moom. wala hadis bi da koo firi ci contexte bu ko arrangé. waaw ñoom nekkuñ ci woon ci loolu. parce que yooyu moom maanaam mun nañoo wax ne ba fii ñoom maam El Hadj Malick ñoom Sëñ Touba ak ñoom Baye Niass jógee. lan moo la fi jógee. lan lañ sonale maam borom Touba. façon yooyu rek la. lan lañ tënkee maam El Hadj Malick ba mu féetewoo ay daaraam. façon yooyu rek la maam Abdoulaye Niass lan moo ko tax di toxu fii di toxu fee di toxu fee. dem Gambie ak yu demee noonu. bëggoon ko defloo comme yu mel noonu. yu mel nii rek ñoom ñu bëgg a dundee dundin bu lew. kon loolu la. kon defe naa daal loolu la. su ko defee kenn ku ne nag am na foo xam ne fa la sa mbir gën a tasaaroo. kenn ku ne boo ko dee xoolit ñoom ñëpp seen fi ñuy ressourcé woo. benn la. waaw léeg-léeg nga fekk Malik mu ressourcé woo ci yeneen yoo xam ne ñuy ressourcé wuñu ko
mais boo ko xoolee ba xool ko rek yëpp day dellu ci benn waaw mais nag balaa ñuy xool beneen ressource su ñoom ñëpp day fekk ne gisuñ ko ci alxuraan gisuñ ko ci xadis gisuñ ko ci yëfu saxaaba yi ñu doog a xool fan la ñuy ressourcé fu génn fii pour génn ci problème bi. ok waaw loolu rek moo nekkoon seen i mbir. incha allah ci tënk. fenaa loolu mooy waxtaan bi. waaw macha allah waxtaan bi gàtt na mais am na solo. waaw jëriñu nañ ci de parce que tam xamee nañ ci kan mooy imam Malik. parce que Sénégal daanaka ñu bëri sax imam Malik la. moom la ñu àndal waaw. vraiment macha allah am na solo. ok. waaw comme waaw macha allah comme ni ñu amee habitude di ko def ginnaaw bu imam waxtaanee ci thème bi ba pare dañ doon dugal ay questions. yoo xam ne am na yu jógee ko ci ëtt bi ak yi génnee ci bitti ëtt bi mais comme tey dafa mel ni dañu xaw a am problème mu technique ñu ngi jégalu bu wér ci loolu du suñu coobare mais machine a mel noonu question yi nga xam ne jotoon nañ ko am ci vendredi bi tey dañ koy ak bàyyi ba beneen vendredi bi di ñëw insha allah bu ko defee imam dina si ñëw ci tontu yi gën a yaatu te leer. ñu leen di gërëm di leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax a baax te di leen ñaan ngeen di gën di abonné te di partager suñu vidéo yi pour ñu gën a mën a yaatu. ok wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.